Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler aujourd'hui de la justice au regard de l'islam. Sachez tout d'abord que la justice, elle est considérée par l'islam comme une vertu morale et une qualité exceptionnelle. Elle fait partie des fonctions extrêmement délicates et sensibles. La justice occupe une place importante dans la religion musulmane. Dans la mesure où elle vient juste après le tawhid, autrement dit la reconnaissance du droit d'Allah subhanahu wa ta'ala d'être adoré de façon exclusive. Et la reconnaissance, bien entendu, de Muhammad alayhi salatu wa salam comme prophète et envoyé d'Allah subhanahu wa ta'ala à toute l'humanité. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran, Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Certes, Allah subhanahu wa ta'ala recommande l'équité, la bienfaisance et l'assistance aux proches. Chers frères et sœurs en islam, la justice fait partie des actes de dévotion les plus nobles, des plus grandes responsabilités qu'Allah subhanahu wa ta'ala avait confiées aux prophètes, paix et salut sur eux, car c'est par son biais que nous pouvons avoir une paix et une stabilité durable. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. Nous avons effectivement envoyé nos messagers avec des preuves évidentes et nous avons révélé par leur intermédiaire l'écriture et la balance afin que les gens établissent la justice. Donc ce verset a nettement démontré le rôle de la justice dans le système de valeurs coraniques. Chers frères en islam, un grand juriste musulman nommé Sarkozy disait, je cite, la justice est classée comme un des actes de dévotion les plus nobles après la croyance d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est la plus grande des responsabilités confiées aux prophètes alayhimu salatu wa salam. Et c'est la plus grande justification de l'intendance de l'homme sur terre. Fin de citation. La justice, chers frères et sœurs en islam, a été de tout le temps au cœur de l'actualité et de tous les débats. Et pour confirmer cela, du temps d'Omar ibn Abdelaziz, qui fut un grand calife de l'actuelle Syrie, un de ses gouverneurs lui avait envoyé une lettre en lui disant ceci, je cite, la ville de Homs a été totalement détruite sur tous les plans et a besoin d'une reconstruction. Nous avons besoin de votre conseil. Le calife lui répondit ceci, Hassinha bil adli wa naqi turqaha min al-jawr. Fortifie-la par la justice et déblaye ses extrémités de l'iniquité. Autrement dit, d'implanter une justice forte et de combattre tout ce qui est injustice. Pour juste vous dire, chers frères et sœurs en islam, qu'on ne peut pas reconstruire un pays, ni le mettre sur la voie de l'émergence ou du développement, sans une justice forte basée sur l'équité. Vous savez, l'impunité, l'injustice et l'iniquité ont été toujours à l'origine des soulèvements et des révoltes populaires. Toutes les révolutions connues à travers le monde ont été causées par une injustice flagrante, autrement dit une justice à double vitesse. Un poète disait « C'est devant l'injustice et l'iniquité que naissent la liberté. » De ce fait, chers frères en islam, nous devons tout faire pour que
tous les citoyens, quelle qu'en soit leur appartenance religieuse, ethnique, idéologique et leur rang social, soient traités tous sur le même pied d'égalité devant la justice. Les normes coraniques en matière de justice transcendent les considérations de race, de religion, de couleur et de croyance. Car il est ordonné aux musulmans de se montrer justes autant envers leurs parents et amis qu'envers leurs ennemis. Et de se montrer justes à tous les niveaux. Allah nous l'a dit. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamin bil qist shuhada lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqira. Aux croyants, observez strictement la justice quand vous témoignez devant Allah subhanahu wa ta'ala. Même si c'est contre vous, vous-même, vos parents ou votre famille proche, ou qu'il s'agisse d'un riche ou d'un pauvre. Pour dire qu'en matière de justice, nous devons éviter de favoriser, de privilégier ou de protéger le fort devant le faible, les riches devant le pauvre, le proche parent devant l'étranger, pour qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous accorde sa miséricorde. Malheureusement, il faut le dire, l'humanité a toujours pratiquement fonctionné ainsi. Et une telle démarche ne fait que créer des sentiments de frustration et parfois même de révolte. Un poète disait en ce sens: Innal muqilina la tansa zunubuhum wa zanbu zi malin masturun wa maghfurun. Il dit que la faute commise ou une faute commise par un pauvre ou un faible ne s'oublie jamais. Elle est toujours sanctionnée. Mais une faute commise par un riche ou par un fort reste toujours impunie. Et une telle démarche, chers frères et sœurs en islam, ne fait que créer des sentiments de révolte et de frustration. Seule la justice divine est parfaite et sans faille. C'est pourquoi Allah subhanahu wa ta'ala n'a pas tardé à mettre en garde le prophète Daoud alayhi salam en lui disant: Ya Daoud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna nasi bil haqq wa la tattabi' al hawa fayudilluka an sabilillah inna alladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadid. Ô Daoud alayhi salam, nous avons fait de toi un khalife sur terre, un représentant d'Allah subhanahu wa ta'ala sur terre. Juge donc les gens en toute équité et ne suis point la passion. Sinon elle t'égarera du sentier d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et ceux qui s'égarent du sentier d'Allah subhanahu wa ta'ala auront un dur châtiment au jour dernier. Pour vous dire que la fonction du juge est une fonction extrêmement délicate. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la semaine prochaine. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. Sunu tombu xutba tey day aju mbokk yi ci islam ak justice. Mbokk yi lii di wàllu atte muy wàllu justice dafa nekk mbir moo xam ni mu doy waar la ci l'islam, waaye itam bokk ci fonction yi nga xam ni fonction yu délicate la, yu sensible la tamit. Wàllu atte domaine sunu borom subhanahu wa ta'ala la. Moom mi bind doomu aadama xam ka lool, moom rek mbokk yi moo yu atte ci kaw suuf. Gis ne nag ci islam dafa bokk ci jikko yi nga xam ne daanako jikko yu am solo la, bokk ci vertu morale yi, waaye itam bokk ci qualité exceptionnelle yi, occupé itam place bu am importance ci diine l'islam, ci shariatul islamiyya. Ndax atte ci boppam mooy ñëw gannaaw tawxiid
gannaaw wéetal sunu borom subhanahu wa taala pilier ba ca topp mooy atte doomu aadama yi ci dëgg ak ci mandute moo tax mbokk yi ku wax atte rek wax jubal wax mandute moo tax sunu borom mu ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan yàlla dafa digal doomu aadama yi nuy maandu ci bu nuy atte waaye itam nuy rafetal tam jëmale seen mbokki jege ñaale yi kon nga gis ni atte dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a noble gën a am solo lool waaye itam bokk ci responsabilité yi nga xam ne moom la confié woon yonent yi laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan li yaquma an-nas bil qist mu ne yabaloon naa ay yonent jox leen ay lay yu leer ay preuve waaye tam ma wàcc ci ñoom li nga xam ne mooy alkitaaba muy téere wàcc ci ñoom tam ab balance muy sharia pour lan pour nu atte doomu aadama yi ci maandute ci dëgg ndax atte doomu aadama yi ci dëgg mbokk yi ci la pénc mëne am li nga xam ne mooy dal mooy stabilité mooy jàmm kon li fekk ab pénc ab société mi ngi atte diggante doomu aadama yi ci dëgg ak ci maandute société boobu wala pénc moomu daana ko ci jàmm lay nekk ci stabilité lay nekk moo tax benn boroom xam-xam ci wàllu juriste ci sharia nu koy wax Sarkozy dafa ni lii di wàllu atte de dañ ko boole ci jaamu yàlla yi gën a am importance yi gën a noble gannaaw ngëm yàlla kon gannaaw al iman mu ni atte doomu aadama yi ci maandute ak ci dëgg moo ci topp ndax mooy responsabilité bi gën a mag bi nga xam ne yàlla confié woon na ko joxoon na ko ay yonent te day mandargaal ni yonent yi daanaka nooy kuutaayu yàlla ci kaw suuf loolu la boroom xam-xam boobu waxoon mbokk yi nu gis ni wàllu justice de tout le temps dafa mos a nekk tey au cœur de l'actualité yor débat yépp ci wàllu justice lay nekk te pour nu firndeel loolu ci jamono Umar ibnul Abdel Aziz mi nga xam ni nekkoon na fi xalif ci dëkk bi ñuy wax Syrie benn gouverneur am dafa mos a ñëw bind ko lettre ni ko man de dama lay laaj conseil ndax sunu dëkk bee ñuy wax Homs gannaaw guerre ba nu jógee dañ ko yàqeet sur tous les plans te dafa soxlawaat nu tabax ko may laaj sa conseil nag lan nga may digal xalif bi la mu ko wax mooy xassinha bil adli wa naqi turuqaha min a jawri mu ni ko li ma lay digal de pour reconstruire at réew ma mooy sampal justice boo xam ne ci dëgg ak ci maandute lay dox mooy justice bu forte te nga soreel que lépp loo xam ne impunité la lépp loo xam ne jeng la ci wàllu atte pour wan leen ni mbokk yi kenn mënul tabax réew kenn mënul jël réew teg sur la voie de l'émergence et du développement sans que justice bu forte am kon pour nga mën tabax réew il faut que nga samp justice bu dëgër boo xam ne ci maandute ci njub ci lay dox mbokk yi lii di impunité mooy di làkk ñoo xam ne dañoo def ñombe dañoo tooñ lii di injustice mbokk yi lii di ñàkk atte doomu aadama yi ci maandute loolu boo xoolee moo mos a nekk cosaanu bépp soulèvement moo nekk cosaanu bépp révolte populaire foo gisee ay nit fippu rek def soulèvement populaire def révolte la koy waral mooy justice boo xam ni maanduwul justice boo xam ne day daw ci li nga xam ne moom lay wax double vitesse kumba am ndey ak kumba amul ndey di làkk ñee di bàyyi ñi ci des boo xoolee révolution yi am ci àdduna bi yépp la ko waral la ko causé mooy une injustice flagrante mooy am kumba am ndey ak kumba amul ndey te loolu musiba la ci wàllu justice moo tax waykatu arab bi mu ne wa mina zulmi tuladu al hurriya mu ni ci injustice ci la hurriya muy nit ki am liberté ci lay juddoo
ba mbokk yi tax na kon dañu war a fexe kon góorgóorlu ba sunu citoyen yépp quelle qu'en soit seen appartenance religieuse fu nu mën a bokk ci wàllu diine ci seen wàllu xeet ci seen wàllu idéologie ci seen wàllu ngëm-ngëm ki seen rang social dañu ñàkk bul leen yóbboo ci kanamu yoon nañ leen teg sur même pied d'égalité bañ a favoriser kenn ca ka ca des. gis nga norme coranique yi muy ay alquran yi ci wàllu justice wàllu atte dafa dépassé lool ay considération xeet ak diine ak couleur ak ngëm-ngëm ndax sunu boroom dafa digal jullit ñi ci wàllu atte nanuy maandu donte sax seen mbokki bopp la na nga ko atte ci dëgg donte sa noon la tam na nga atte ci dëgg moo tax yàlla mu ne yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qist shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayn wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqira mu ne yéen ñi gëm yàlla te am pas-pas bu baax te am iman boo leen di atte na ngeen atte woo ci maanute ci dëgg te bu leen di seede tamit boo demee ba di seede na ngay seede te yàlla tax nga seede ci dëgg donte sax loolu dafay nekk contre yow sax bu mu tax nga bañ a atte ci maandute donte sax ki sa waajur lay dal donte sa mbokk jegeñaale na nga atte ci maandute ak ci njub xool sa diggante ak sa boroom moo xam ka ngay atte ku am la wala ku ñàkk la na nga atte ci maandute tekke ci bil qist shuhadaa lillah pour wan leen kon ci wàllu justice mbokk yi dañu war a moytu di favoriser wala di privilégier ñenn ci kaw ña ca des rawatina ngay favoriser ñi nga xam dañu am doole ci ñi nga xam ne ñu faible lañu amuñu doole ñi nga xam ne ay baadoole lañu nga leen di daan di fab ñi nga xam ne ay borom barke lañu di leen di lakk loolu mbokk yi yorul penc loolu jëmalewul penc kanam di favoriser ñi nga xam ne ay riche lañu ci kaw ñi nga xam ne ñu ñàkk lañu di favoriser ñi nga xam ne say mbokki bopp lañu ci ñi nga xam ne ay étranger lañu loolu mbokk yi nañ ko moytu pour yàlla wàcc yërmandeem ci kaw suuf malheureusement nag adduna bi boo xoolee l'humanité ci boppam pratiquement noonu lay fonctionner te démarche boobu du démarche bu baax ndax day créer ay sentiment de frustration loolu mooy indi révolte mooy dem ba tax doomu aadama yi ci boppam dañuy fipp moo tax benn waykatu arab mu ni innal muqilina la tansa zunubuhum wa zanbu zi maalin masturun wa marfurun muy de baadoola de bu defee ñombe def fët nee na fëtam boobu de kenn du ko mos a jéggal faw nu sanctionné ko waaye nee na fëtu borom barke nag njuumte borom barke loolu de lu ñuy suturaal la daanaka impunité moo cay am te loolu mbokk yi démarche boobu yàgg na ci kaw suuf te du démarche bu baax li fekk ci penc noo ngi protéger ñi nga xam ni ay borom barke lañu di sanctionner ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw di leen xañ seen dëgg penc moomu pour mu nekk ci jàmm lu jafe lay doon moo tax gis nga wàllu atte sunu borom subhanahu wa taala rek moo ko yeeyoo moo tax tegu ko ci loxo kenn moo tax gis nga yàlla mu ni yonent yàlla daawud alayhi salaam yaa daawud inna ja'alnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna naasi bilxaq wala tattabi alhawa fa yudilluka an sabilillah mu ni yow daawud def nañ la nga nekk xalif ci kaw suuf kon na nga fexe ba atte doomu aadama yi ci dëgg faxkum bayna naasi bilxaq te nga moytu nag di topp sa bànneexu bakkan heure boo ko toppee rek walis dëggu suñu borom di nga sanku walis yoonam ba te nag képp koo xam ne sanku nga walis yoonu suñu borom subhanahu wa taala la lay xaar ëllëg mooy du yu tax ci suñu borom pour wan leen ni kon wàllu atte mbokk yi dafa nekk lu sensible lu délicat loo xam ne war nañ ci bàyyi xel de xam nga lu fi waaye atte tey ëllëg di nga ko attewaat ba tax na kon
ñi atte nañuy jiital seen borom subhanahu wa taala ku ci nekk nañ la jox sa xaq bañ di làq ñi nga xam ne dañuy def ñombe ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw seen dëgg buñ leen koy xañ ndax adduna bi yépp foo gis frustration foo gis révolte foo gis soulèvement la ko waral rek mooy injustice kon yaa na yàlla may dégg ak topp nu leen jox di daje incha allah ba semaine bi di ñëw asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wal barakatuh